asalaamaaleykum ba tey ñu ngi ci 8e jour décès Aziz Dabala bi ñu koy ñaanal rek kaamil bi ñu ko fi wàccee mu fekk ko fi mu tëdd ñam fa fekk ak ña ko fekk mais nag ñu ngi toog ak Aïda Dada te ku ne Aïda Dada rek wax fecckat international mun amoon ay relation yu seen ak Aziz Aïda ñu ngi leen nuyu. maa ngi leen di fay di nuyu waa Sénégal ñëpp di bokk ak nit ñi naqari bi di ko bokk ak waa ginnaaw raay ak fecckat yi. di ko bokk ak ñëpp naqar bi te xam ne ñëpp a ñàkk du ñun kese ñoo ñàkk. mën nañ xam sa relation ak Aziz naka la dëppoo. waaw Aziz moom dama naan sax sama doom la woon. Aziz sama doom la woon sama xarit la woon sama raq la woon ndaxte station des danses même bu ma jékkee-jékki sax sama téléphone fees ma génn day foog ne dama quitté daf may woo ci suuf du ma wax Aïda Dada Naar Fall la may wooyee. waaw Naar Fall ndax loolu Oumou Sow moo ma koy wooyee Aïda Naar Fall voilà ba Aziz tur boobu rek lay topp mu nekk sama rak mooy comme li xaritam bi wax léegi rek ne ma Aïda tout le temps Aziz daf ma naan wax sa wax mu nekk lu métti nag lu doy waar mais sant yàlla bu soxlaa jaam ñàkk mais ci anime bi rek moo métti waaw moo métti wax dëgg yàlla. décès bi moom wax dama doon nelaw sa ndéygéey ngi nii moom moo ma woo jotuma ma gis appelam yu bari ma gis ku ne di ma woo. après ma yeewu ay 2h du matin ci laa gis dugg TikTok gis ñu commencé wax ma ne non non ma dégg kenn naan loolu amul ma ne ak loolu amul mais teewul ba tey nelawu ma quoi affaire bi dafa ma téye nelawu ma après laa yeewu ñu ne Aziz dem na mu nekk lu metti lu tiis loo xam ne des fois doo leen si gis sax artistes yi mais ragal ndax premier jour dëj bi maa ngi fi woon mais stress moo ma jàppoon ba pour ma waxoon sax problème la wax dëgg yàlla. anam bu mu deewee ñu ne tey yoon def na liggéey. enquête baa ngi dox ñu ne ay nit yu jege. ñoo ko def loolu lan moo ci sax waaw métti rek dama naan tout le temps say boo kenn ku si ne rek ngay xoolaat sa bopp di xoolaat sa taxawaay te bàyyi xarit ndaxte kiñ ne moom moo ko def te wóoruma ci waxu sénégalais yi ñoom ñëpp suñu raq lañu xam nga duñ ne moom la parce que wóoruñu gisuñu fekkewuñu waaye ci waxu sénégalais yi rek lañ ko déggee mu nekk lu metti lu tax man. dama bàyyi woon xarit mais dafa tax ma gën a bàyyi xarit man moom. Nabou amoon ngeen relation. ah waaw Nabou suñu raq la presque xëy na bokkoon na gazelle période bi mu ne bokk gazelle di fecc ak ndéygéey man boobu génn naa gazelle maa ngi woon defar les lions mais ñoo ko yar suñu raq la suñu xarit la peut-être daaw ñu wax téléphone lu bari mais des fois mu gis dara magu jàmbur envoyé ma message mais. du koo xam ne dañoo sekk tout le temps dañuy wax wala dañuy demalante voilà raq la comme fecckat yëpp ni ñu nekkee suñu raq nekk suñu xarit nekk suñuy doom. loolu nga leen xaar ci justice ak insécurité bi nga xam ne mi ngi daw ci dëkk bi. waaw justice moom incha allah xam naa ne ñoom seen liggéey rafet na te li war ci ñoom dinañ ko def man loolu yaakaar naa ko ndax ñoom ñun ñoo tax ñu nekk fii. voilà xam naa ne incha allah lépp dina leer bu neexee yal na yàlla leeral lépp rek te yàlla sàmm ñu sàmm njaboot ci. voilà mais association des danseurs yow da nga ci bokk tey ngeen war a def conférence de presse lan moo ci war a nekk seen taxawaay. waaw association des danseuses may nuyu suñu président Pa Moussa Sonko ndeysaan boobu ba tey mu taxaw ci taxaw bu rafet que ne woon bu kenn wax nañ leen dal parce que dañu am métit te li mu wax dëgg la ñëpp a ñàkk mais ñun fecckat dañoo ñàkk tey ñuy jouer théâtre dañoo ñàkk tey artistes yëpp ñoo ñàkk. voilà Pa Moussa tey dafa ne woon ñu daje fi ñun ñëpp ndax keroog nekkoon nañ fi mais moom mooy suñu président ndax moom lañ ko teg mooy suñu njiit lu mu wax loolu la ñuy def que ñun ñëpp ñu tasee fi tey gisanteeg yaay Aziz Dabala massawu ko massawu waa ginnaaw raay di wax ne métti na ci ñun ñëpp ndax ba mu amee ba tey kenn nelawul yaakaar tas na ci xale boo xam ne mën naa ne jamono bi moo fi tegoon loxo te ñëpp nangul ko nag fecckat yëpp nangul ko loolu dañ koy ñaanal yal na ko yàlla xare aj na fi daw si mais artistes ñëpp a ngi ñëw ñoom Ndeye Gueye ñëw nañu Oumou Sow a ngi ñëw ñëpp a ngi ñëw daal di ngeen gis ñëpp tey incha allah di ngeen ci gën a waxtaan ndax mën naa ne man mënuma sax wax mais metti na daal. mais lu mel nii naka la mën a lan la mën a def ci image yu danse. man dama naan est-ce que danse amati na man laa mën a wax am na ba tey mais dangay ñi doon fekk sax dañuy découragé parce que man am na xale fecckat bu ma ci jot tey sama doom day yirim ñuy waxtaan ndax man maa ko jàngal aar ma xam ko yar ko ci li nekk ci man moo nekk ci ndey yirim que ma déggoon ci problème bi ñu boole ko mais tout le temps bu ma wooyee yaay dama naan ko dalal yow doo bokk ci dara ndax dama ko xam dama ko yar te li nekk ci man moo nekk ci moom. voilà mu ne ma bàyyi naa fecc ma ne ko bul bàyyi xale nga continuel
te fecc mën naa ne aar la rek loo xam ne xale yi dañ koo gis di topp ci ñun te yaakaar naa bu fekkee ne dañoo gis ñun li ñu fecc ci aar def ko mu rafet te gisuñu ci ñun dara lu ñàkk fayda bu ñu toppee rek dinañ dem xaw ma nag léegi xale yi lan la ñu bëgg jublu ci aar mais lu doy waar la daal mais fi mu ne moom artistes yi fecckat yi surtout ñu dal ñu wàññi tuuti xoolaat seen vie xoolaat ni ñuy feccee am na fecc yoo xam da nga gis tey ñu koy fecc du fecc bu rafet ay fecc bandi yi yoole amul sens jigéen feccal sol lu jot fecc boo waree lëmbal nga lëmbal boo waree baara mbay nga baara mbay xam nga génn suñu culture mais pas que niñ koy defee léegi ñu wàññi tuuti xam ne àdduna bi dafa jeex ba pare dara jaru fi dara voilà merci beaucoup